te laisser faire baa ngi bëgg a ëpp. dëgg la laisser faire bi. waaw lu waay neex na def. parce que nous sommes laïcs. mi ngi bëgg a ëpp. dëgg la. ak jàpp ne diine ji moom lu ci waay def baax na sañ nga ko. mi ngi bëgg a ëpp. dëgg la. bu ñu demee ba nit mën a tabaskee nit ñi moom. déwén sa nga ne diw laay tabaskee. te muy nit ni yow. mi ngi bëgg a ëpp. sampo kaaba. di tawaaf. tey di wax baat yoo xam ne yaa ko keree. mi ngi bëgg a ëpp. di julli naan Dieu grand. mi ngi bëgg a ëpp. mi ngi bëgg a ëpp de. te it mbooloo nga ca nag. mbooloo nga koy tàmbalee pour foofu boo fëggoon fii sax da nga fi léegi te gis ñaari taalibe ak ñett yoo xam ne ñu lay wax ne nangam. wallaay moo tax ma tiit ci ndax bi may gëstu oustaz ñu ne ma 87 la fa loolo wala sax ñu ko jiitu la woon ba ñu nga xam ne yàgg na waaye kenn yëgu mais jamono jii niñ ko tàmbalee tasaare ak niñ dañu kumpa ak ñàkk a xam te ak lu ne ñu ne nangam mën naa nekk bàyyi leen weddi daa mel ni lu bari sax looloo ko fi bàyyi loo wax ñu ne da ngeen a mën a weddi bàyyi leen weddi. sallallahu alayhi wa sallam day boo ko yàlla yónni da ko wax ñaari baat maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum yéen ñi fi nekk du ci bàyyi kenn yéen góor ñi ndax booba nga dese góor doom ji jigéen ñu wax Fatima alxuraan ñëw ne du bàyyi kenn ci yéen góor walakin rasulullahi wa xaatama nabiyina bi muy dem nag mu ne maa ngi dem de waaye sama ginnaaw fanweer ak lu topp daañu wax ne ñooma waaw maa ngi dem nag kon kontel say baaram rek fi nga sama téléphone bi nga yor nii juróom-ñett ak ci ñoo xam ne ku ci nekk def ne moom yónent juróom-ñett waaw ku ci nekk dana ma ab yónent yàlla mu yónni ma bëggoon nu waxtaan ci wallaay waaw su ko defee man ma tëj débat boobu ci kaw tëjin wow dama naan la man yonent Yàlla Muhammad nee na ma yow doo yónent ndax nee na ab yónent du ñëw ginnaawam. waaw ma ne ko man yonent Yàlla Muhammad nee na ma yow doo yónent kon gëmoo ma ne ko mukk moom laa gëm moo tax mënu ma laa gëm mënu maa boole gëm leen yéen ñaar léegi nag loolu bu fekkee dañ koy ay loo naam ak ki nangam ñi ngi jaajëfal baax a baax sunu magum daara Ahmed Khalifa waaw Ahmed Khalifa Niass waaw ñëw sunu magum daara àdduna ci àddu bu rafet waaw jël nañ position bu rafet bu am solo ñoo ngi ko ci ndokkeel baax a baax di ko ci jaajëfal ndax sunu magum daara la dëgg la yàlla na ko yàlla gën a sàmm loolu am na ci solo te it ni mu ci waxee mel na ni waxaal nañu bare wala waxaal na ñëpp Aliou Sass Ahmed Dame Ndiaye moom bi muy jeexal waxtaanam dimanche vendredi bi la passé beral na ko lef mu am solo léegi nag sëñ Mbàkke ku bëri conseil nooy def dof ku bëri sëriñ jaaxle ku bëri médecin jërëjëf macha allah am na solo oustaz xam naa réew mi moom réew mu doy waar la xaw ma jommalante gi la xaw ma lu xew gannaaw dañuy jommalante nag kii ne man yàlla may na ma nangam kii ne yàlla may na ma nangam nit ñëw it man ab yonent laa bu ko defee jàmm na ñooyu moo tax ñu ngi bëgg a bari ay yonent la léegi tey nga dégg ko man yàlla la waaw ñu ngi bëgg a bari ay yonent lool waaw ñu ngi bëgg a bari yonent loolu nag loolu ciy pexe loolu nag li ñu tuddee laisser faire waaw laisser faire baa ngi bëgg a bari waaw kay dafa am yoo xam ne ku ko def dañ lay jàppe ne da ngaa murtat comme da ngaa murtat nag ku murtat dañ ko daan sàkkal pexe waaw dañ ko daan sàkkal pexe waaye ñu fi dañ lay bàyyi rek de waaw lu waay woote baax na waaw loolu ëpp naa def nag te lu waay woote rek ami gan ajula si nee na penc bi lu waay woote rek ami ganam waaw yàlla na la jëf ci laaj ba am solo bi waaye daal yéeme na de yéeme na loolu oustaz te itam ñu ngi noonu xam naa ñu bari dañ ñaan yéen oustaz yi war ngeen cee wax wala yéen imaam yi war ngeen cee wax te léeg-léeg nag am loo xam ne dafa jam ab reen lay doon boo xam ne fa mu nekk dafa xuus lool war na sa cee waxaane ci beneen angle boo